Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki julli di mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen waaye nuyoo beeg ziar bi nag dañ ciy jiital Serigne Touba Cheikh Mountakha Mbacké moom sëñ Mouhamadul Bachir ñu ngi koy ziar bu baax a baax Mbacké Balla te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wéer ci barkeb borom Touba barkeb Serigne Bassirou borom mbég mektaar mi naka noonu itam lañuy ziaré Serigne Cheikh Jëmb Fall di ko ziar bu baax a baax Fall yaaram te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér ci barkeb borom Touba barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall gànjar yoon wi ñu leen di nuyu bu baax a baax mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ak kilifa diine yi fépp fu waaye mën a nekk rek ñu leen nuyu bu baax di la ziar ngeen di ànd ak yéen nag ci Alhamdoulilah TV la chaîne des valeurs et des vertus te nag ñu ñëwoon fii ci Touba Mamel nag seet si nag soxna su baax a baax macha allah ñu koy wax soxna Seynabou Thiam soxna Seynabou Thiam nag nekk soxna ci ministre d'État Mbaye Ndiaye tey nag moom lañu seet si woon fii ci Touba Mamel fa seenee def ak moom jotaay bu am solo ci nitukaay soxna yi xam naa kon dañuy bàyyi suñu invité rek di mama wala ma ne suñuy sama yaay macha allah ndax yaay la lépp la daal soxna la taalibe la muy soxna Seynabou Thiam xam naa dañu koy bàyyi mu nuyoo rek ziyaare ñi nga xamante ne ñoo koy seetaan mama Seynabou maa ngi lay ziyaar bu baax te di la nuyu. bismillahi rahmaani rahim ñoo ngi tàmbalee sant yàlla di julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sant Serigne Touba suñu yaakaar tey ak ëllëg di nuyoo di leen sant yéen waa Alhamdoulilah TV di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké xalifa général des Mourides yàlla na ko fi yàlla yàggal te may ko wér ba lépp lu mu yéene liggéeyal sëñ Touba matal ko ñu ànd ko ak moom di ñaanal sëñ Cheikh Jëmb Fall xalifa général des Baye Fall lépp lu mu yéene liggéeyal maam Cheikh Fall mu matal ko te ñu ànd kook moom ci barkeb Serigne Touba di ñaanal sama waa ji sëñ Abdou Akim Mbacké yàlla na yàlla yokk leeram te taas ñu ci barkeem darajay Xaadimul Mustafa di ñaanal taawam bi di xalifaam bi fi nekk Serigne Cheikh Mbacké Akim ak ay rakkam yëpp ak mboolem jullit ak taalibe sëñ Abdou Akim ñu yàgg fi ba mën a gën a jekku liggéeyub sëñ Touba bi te ànd kook moom barke sëñ Touba di leen sant di leen gërëm yéen waa Alhamdoulilah TV man tur wi dama neex lool ndax alhamdulilah mooy ci sant te daf ñoo fekk ci cant gi dafa ñëw fekk ñu ñun ci ak cant muy sant Serigne Touba kon tur wi moom yëg nañ ko lool jërëjëf sëñ Touba. macha allah yaay buy soxna Seynabou Thiam xam naa ni dañuy tàmbali jotaay bi rek. mën nañoo xam kan mooy soxna Seynabou Thiam. waaw li nga ma laaj de moom dina naqaree toon ndax nit mënta wax boppam. nit ñi nga xam ne ñoo xam nit ki ñoom moo mën a seede ci nit ki waaye liñ ci xam rek mooy soxna Seynabou Thiam laa tudd ñu di ma dàkkantale bu Serigne Abdou Akim Mbacké mooy sama wasila li ci des mooy am naa ñeenti maam tey dama ciy dugg maanaam sama maam ci sama côté kër baay di sëñ Lamine Thiam ka ca des di soxna Tabaski Diouf Racine Takko am jeneen maam ju tudd sëñ Mor Matikan Xabaan kenn ku ci nekk nag bu ma ko tuddee ña nga xam ne ñoom laa bokkal foofu ak ku ko dégg dina xam ne foofu laa bokk waaye di jël exemple nag ci di jël maanaam lu nekk am na comme sëñ Tuubaa la ñuy waxtaane ma ne sëñ Youssoufa Mbaw sama maam Cheikh Youssoufa Mbaw waaw li tax Cheikh Youssoufa moom mujje ko te taxaw ci te defe noonu comme sëriñ bi ci la ñuy waxtaan te dama fekk sëriñ Youssoufa damaa leel ma géew ndax dafa bokk ci mag ñi nga xam ne ñoom la sëñ Tuubaa seexal mu dox fii ba xomaak fekki Cheikhul Khadim mu def ci moom li mu def ci ñëpp sëñ Youssoufa moomu ba mu ñëwee ci ku tedd gi soxna Faat Jaxate la ko jox féetale ko nday daaraam yaay sëñ Saaliw waajuru sëñ Saaliw ba mu doxee ba xomaak fekki sëñ Touba mag ñi nekkoon ak ku tedd gi ñu bari am na ñoo xam ne ni mbiri sëñ Youssoufa sëñ Touba da koo dëxëñ waaye ay mbiram nag ñi xam-xam nañu ma nga taawlu mu doon jigéen mu tudde ko soxna Aminata Lo mu am juróom benn at mu jëlaat ko jox ko ka ko sëñ Touba joxoon nday daara muy Maam Faat Jaxate waajuru sëñ Saaliw moo ko yor ak soxna Mati waajuru sëñ Moustapha Saaliw ak soxna Waalo ba Maam Faat Jaxate dugal sama maam Ami Mbow moom mu néeg lépp lu ñuy defal doom ji jigéen ju jëm kër mu defal ko mu am fa benn doom muy sama ndey Ami Mbow moom mooy taawu Youssoufa Mbow sama ndey mooy taawu Ami Mbow maay sama taawu ndey kon nun dañoo bokk ci produit boo xam ne soxna Faat Jaxate waa Njaxate jërëjëf
tubaarkalla ay bu baax lañu soxna Fatou Diakhaté waajuru Serigne Saliou Mbacké ñu koy ñaanal yàlla suñu borom yokk leen prestation ci barke amiin bëgg nañoo xam fan mooy sa cosaan fan nga cosaan waa man cosaan geeg dëkk gi yëpp duma ko génnale sëriñ bi ndax bëgguma génn fenn sëñ bi maa ngi ci biir sëriñ Tuubaa ku tedd ki waaye maa ngi juddoo xombol laa juddoo fa la sama kër baay nekk fa la sama kër ay maam nekk Mamadou Lamine Thiam mii ma lay wax ñu koy wax maam ma Thiam fa la nekk fa la kër ma nga fa ak sama maam Alaaji Malick Mbow doonoon ilimaani raatitu xombal ñooñu dañoo bokk ca waa kër maam Seydi Aj Malick bisimilah. soxna Seynabou Thiam wax dëgg yàlla mel na ne ni nga indi moom am na solo lool macha allah kon bu ñu déggee say kàddu rek mel na ni dangaa bokk ci maanaam ci askan bu yaatu askan woo xamante ne askan ñu am diine lañu te am lislaam comme ni nga ko waxee léegi soxna Seynabou Thiam mu Sëñ Abdou Hakim lan moo andi tur boobu xanaa Sëñ Abdou Hakim da ngeen a xamante woon wala da ngeen am relation bu jege maanaam lu tax ñu naan soxna Seynabou Thiam mu Sëñ Abdou Hakim waaw question boobu nga ma laaj de yaa ngi may maas sax te tontooguma xam nga relation bu jege moom xanaa ndeysaan sa morom nga koy amanteel waaye xaj na muy relation ruu boo xamee ni àndub ruu boo xam ne kooku dalaa tànnal boppam ca coobaree moom fa mu toll mu téye la noonu defe noonu ci ak nekkam ba tey jii ci zaahir mu génn suñuy bët ci baatin waaye mu gën koo wéyal kon moom moo toll noonu moo waral soxna Seynabou Thiam bu Sëñ Abdou Hakim bi mu demee sax la gën a siiw la ko jëri ci ngelaw li lu ma gën a yéem loolu bokk na ci li ma gën a yéem soxna Seynabou Thiam bu Sëñ Abdou Hakim Sëñ Abdou ak kamu doon ñun tuuti nañ ci di xaritoog moom wala ànd wala nangam waaye xaj na ruu gi bu dee Sëriñ Tuubaa ko téye taw ma nga noonee xam nga Sëñ Abdou Hakim ci góor ñu naan sax diw mu Sëñ Abdou Hakim mënta weesu taw feex ci biir kër Sëñ Tuubaa rawatina ñu naan jigéen soxna Seynabou Thiam mu Sëriñ Abdou Hakim loolu taw feexi Sëñ Tuubaa mënu koo weesu ci man waaw kañ laa ànd ak moom itam loolu mënuma la koo wax nii waaye dama lay am lu ma la junj ndax Sëñ Yusufa Mbow mi nga xam ne mooy sama maam ab taawloo sama ndey di produit soxna Fatou Diakhaté Sëñ Yusufa moomee dëkkam di Daaru Mbow dafa doxe fii ba xamaak fekki Sëñ Tuubaa fasu ngëlëbu ba ko sëñ bu mag bi laajoon moom damay tënk yooyu tëb ko waaye dëkkam di Daaru Mbow sëriñ Modou Moustapha bu gane jiwaan tundu Bawal gépp fu mu manti dem lu mu guddi Daaru Mbow lay fanaan kër Sëñ Yusufa Mbow sëriñ Basiiru Mbàkke moo ëpp lu mu ñëw ci kër sëriñ maam Yusufa di Daaru Mbow Cheikh sëñ Basiiru bokk na ci tawféex yi ñu Sëñ Tuubaa defal teen ba fa nekk nga xam ne ndox dafa manqué woon ba Sëñ Basiiru di ñëw ci Sëñ Yusufa Daaru Mbow Sëñ Yusufa wax ko loolu Sëñ Basiiru jóg jox ay jéego ne ko fii buñ ko làmbee dana am ndox foofa la ñu làmb mu am ndox sa maam jël ndox ma def ci satala yóbbul ko tedd ki njaareem ba mu ko joxee loolu def ko ci satala daf ko ne ëpp na biir nañ ko def ca teen ba mboolem tund Daaru Mbow teen boobee bu ñuy bind dara lu bokk ci alxuraan foofa la ñuy roote teen baa nga fa ba léegi ca Daaru Mbow ak boo ñëwee ba Bambey nga jël tali Mbaba gaaraas boo rombee ndéem rek Daaru Mbow nga ciy teg sa ndeyjoor kon man damaa jàpp ne Sëñ Abdou Hakim ba Sëriñ Basiiru ñëwee Daaru Mbow di ñëw Daaru Mbow ca nekk ku tedd ki ca la ma Sëriñ Abdou Hakim man dugge woon ci sama maam ca njabootam tànn ma man ndax maay sëtaat bu njëkk ci Sëñ Yusufa Mbow man ba ma Sëriñ Abdou Hakim di tànn xanaa ruugi la tànn waaye jëmm ji njëkkagul noonu laa ko mën a firee bisimilah. macha allah xam naa noonu la ñuy ziyaare sax sëñ Cheikh. sëñ Cheikh Mbacke Sëñ Abdou Hakim. ñaanal ma yàgg ci loolu te wér. amiin ñaanal tam Sëñ Abdou Hakim. yàlla suñu borom yokki leeral. amiin amiin yaa rabbal aalamiin amiin. ko waxee rek dama bokk taw fekk sëriñ bi. ndax dina dàqantalee. ñu baax ñooñu. nga xam ne ay nit lañ ñoo xamante ne. kenn xamuñu lu ñu doon. waaye day taw fekk ñoo xam ne Sëñ Tuubaa moo koy defal. kon nag soxna Seynabou Thiam Sëñ Abdou Hakim. dafa dugg ci biir taw fekk sëriñ bi. comme man ni may waxee sama Yaasin Bamba ak Muntaxa. ndeysaan dëgg la ci sant bu baax a baax macha allah. bëggoon nañoo xam sa diggante njabootu Sëñ Tuubaa yi ku ci mel ni soxna Bally Muntaxa ak ñeneen ñi nga xamante ne ci njabootu Sëñ Tuubaa yi lañ bokk. mel na ni wax dëgg yàlla
da ngay taalibe Serigne Touba boo xam ne ku bëgg Serigne bi nga ak njabootam bi. ma bëggoon xam sa diggante ak njabootu Serigne Touba gi ak Soxna Bally. waa laaj boobu nga ma laaj dina neex a tontu ci man ndax dafa fekk may dund loo xamee nii ci loolu nga ma laaj ci nu ma demee njabootu Serigne Touba gi ak Soxna Bally. boo ne njabootu Sëñ Tuubaa nag taalibe yeeg njabootam gi sant Mbàkke ak ñeneen ak taalibe yëpp ngi ci biir kenn génnul Soxna Bally mi ngi njëkk a tudd Soxna Bally dafa maa bëggal boppam njëkkeewuma ci maa bëgg Soxna Bally mais Soxna Bally dafa maa bëggal boppam ba ma xam ko li ma la ci jox fekk na ma France da daan wax toujours ña fa nekk soxna Seyna bu fexe leen mu ñëw keroog ba mu njëkkee ñëw ñu daje fa ci benn bisu Sëriñ Tuubaa dafa tàggoog sagoom keroog ba muy dem Belgique ñam daan àndal sax da leen a bàyyi man la yóbbu bokk ak man benn hôtel bokk ak man benn site bi mu nekk dem ba yegg ci naan ma dama laa bëgg ba amuma sago damaa yaakaar ne sax nattu la ci man wala nangam kon moom sama digg ak moom bu amee lu ci des man sax maa des ci ni ma ko war a defee ak moom waaye Mbàkke wan na ma mbëggeel goo xamee nii mboolem ku koy dégg nekk Belgique maa ngi nuyu soxna Dégeen Caam ca Belgique moo jiite woon daayir ba ñoom ñëpp xam na lii ma wax won ma ak bëgg ci wet gu ne waaye loolu dama ciy dellusiwaat li nga ma laaj sama digganteek njabootu Sëñ Tuubaa gi soxna si dangaa fekk may dund loo xam ne sëriñ Abdou daf maa dimbale sëriñ Tuubaa defal ma taw feex ndax man mën naa la ne bu ma la ne am naa noon bariwut yoonu murit ku ma xam amoo ci man sago ni ma murit yi bëgge jéggi na dayo léeg-léeg nit damay song won ma mbëggeel goo xam ba sama yaram di daw damay wéet di ñaan ci barkeb murit yaakaar ji ñu am ci man ak bëgg gi yàlla na ma sëriñ Tuubaa dimbalee noonu ba loolu ñuy foog ci man mu am awuma sago ci xolu murit yi am indi yaar balaal daayira yi li ma xam te xamuñu jëmm ji wala télévision ñi xam tur wi te xamuñu jëmm ji sama tur wi fi mu yegg sama tànk bi yeggu fi danga naan soxna Seynabou Thiam ñu ne la bu Sëñ Abdou Hakim ni ma la bëggee woon a gis ni ma la bëggee woon nangam xam nga yaaram loolu taw féex la am njàng mayuma ko alal mayuma ko xam-xam mayuma ko ay at mayuma ko waaye taw féexi Sëñ Tuubaa man na lu ne waaw sëriñ bee ma taw féexale loolu ba tax na booy seet sax lu may yëngu lu nekk dama ciy rus murit yi ba nga xam ne ñaanuma yàlla maa ngi koy ñaan ci barkeb sëriñ Tuubaa ndax nit matut waaye maa ngi ñaan Ahmadul Xaddim mi nga xamee ne nii tëlewul dara yàlla buñ ma gis ci lenn luy nduursloo ab jullit rawatina ab murit ndax murit yi ni ñu mel ci man ëpp na ma ñëw ci njabootu Sëñ Tuubaa gi nga xamee ni dañoo sant Mbàkke kër goo ma fekk ndax wax naa la sëñ Modou Moustapha sama maam bi ku tedd ki demee ci sëñ Modou Moustapha la jébalu bari na ci seexi Sëñ Tuubaa yi sëñ Basiiru sama xalifa maam sëñ Yusufa Mbaw sëñ Basiiru la ko tuddee ak seex Modou Moustapha Mbaw ñi may wax Daaru Xuddoos gépp may wax xam nañ ko ñu rawati wëlbatiku Sëriñ Tuubaa dëkkalaat ma biir Daaru Xuddoos indi cërub démb ba loola la mu àndal sax ñemewu ma ko wax télévision ñemewu maa wax la mu àndal ci télévision waaye nga ñëw ci njabootu Sëñ Tuubaa gi ma gimmi bëggal sama bopp Sëriñ Fàllu bëgg koo xamee ni ba cër bu ne am naa ko ci biir njabootu Sëñ Fàllu gi foofu laa yem njabootu Sëriñ Tuubaa gi ku ma ci jaxasool boo ma fa fekkee këram danga naan falaa sukk jébbulu loolu xam nga lu ko waral bëgg Sëriñ Tuubaa gu ma bëgg mu matale ndax man ki ma sukk jébbulu mat na sëkk am Sëñ Tuubaa muy Sëñ Abdou Hakim sama waaj jébbulu ci moom mu nangul la ko mat na sëkk nga feranku laay yem fa xam ne am nga Seexul Xadiim waaye bëgg gi ma bëgg Sëriñ Tuubaa dafa tax fu ne laay wër Ahmadul Xadiim ku ma ci Sëñ Tuubaa boolee rek dama koy téye ba mu mat sëkk ba boo ma fekkee danga naan falaa sukk jébbulu alhamdulilah émission bañ ci waxtaanee ma ne yaay booy damaa bëgg nga nangul ma jotaay dañuy bëgg Sëñ Tuubaa rek ma ne bëgg naa la Sëñ Tuubaa ni ñu ci tudd moo tax ma nangul la wax soo ma nee bëgg nga sëriñ bi dama koy gëm ndax xam nga bëgg naa sëriñ bi nag dafa yomb waaye dëgg bëgg sëriñ bi tamit dëgg moo jafe kon loolu mën naa ko cee seede ba ma tuddee sëriñ bi rek daanaka gis naa ne dangaa mel ni ku sax ku tàkkalikoo sa sago ci téléphone bi nga ne ma sama doom nangul naa la jotaay bi noo ko bëggee ak waxtu woo ko bëggee ak heure boo ko bëggee kon nag sa bëgg sëriñ bi gëm naa ko waaye xam naa ni dégg naa tamit ni nga mel ci njabootu Sëñ Tuubaa gi ci Mbàkke Mbàkke noonu nga mel ci waa kër Maam Cheikh Ibrahima Fall foofu tamit bëgg naa nga ñëw ci waaw boo nee njabootu Sëñ Tuubaa gi ci Mbàkke Mbàkke njabootu Sëñ Tuubaa moom mi ngi tàmbalee ci Cheikh Ibrahima ca la yem fi ne koo tudd rek ci biir Cheikh Maam Cheikh Fall nekk Ahmadou Fall Sayar Ndiaye bala ma la cee tontu dama koy taggaate Fall ma diggéen dem ba lii lépp mooma
Cheikh Ibra moo xàmmee maam Cheikh Rafal moo xàmmee ker ci guddi di ziyaar sama sët bi bala maa yegg si foofu dangaa fekk matagul weer sama doom am tout tànk nekku fi sax mu nga Europe ñëpp daje mu ne maam Cheikh Rafal daane na ñëpp waaw di ko ziyaare di ziyaar sët ba ma njëkk a am itam ci beneen doom mu juddu bisu màggal ñu tudd ko Ahmadul Xadim xanaa yooyu ñaari tur man soññ na ma de ñaari yooyu laa amagum ci ay sët yu góor yàlla nañu dund te barkeel ñu fekk seen njariñ ak yeneen seeni mag yi fi nekk maam Cheikh Rafal moo xàmmee ker ci guddi lépp mooma sëñ bi soxna si ñuy tudd sëñ Tuubaa sax ëpp na mën na ñoo yem ci maam Cheikh Rafal wala ñu yem ci ñi nga xamee ni dañoo yaakaar sëriñ Tuubaa sëriñ bi kii maanaam ëpp na suñu gémmiñ ndax xamuñu ko mu doon kenn mënta waxtaane koo xamul waaw jërëjëf waaye ñu barkeelu ci maam Cheikh Rafal rek ba tey li ñu wax ci sëñ bi moo nekk ci maam Cheikh Rafal maam Cheikh Rafal man damay bëgg maam Cheikh ba lu ma nekk lu ne maam Cheikh Rafal wane ci boppam lu ma nekk lu ne kër gee ñuy defee ñaari ràkke julli géej gi 21 septembre sama lu bari dafa tàmbalee foofu jóge foofa ma wëlbatiku di dem ca kër ga ca pàkk la woon doonul woon kër di dabu maam Cheikh Rafal julli géej gi ñëppay jàng waaye ma tippoo maam Cheikh Rafal ndekete Ahmadul Xadim ba ma ko nee ma des ak yow la ma may kër ga ma doon kër ga waraloon lépp ci maam Cheikh Rafal ndekete sañcal na ma Cheikh Ibra sëñ Modou Aminta Fall yàlla na yàlla yokk leeram te taas ci barkeem lu ma am ci maam Cheikh Rafal ci li ma xam mi ngi tàmbalee ci moom doomam ju tudd soxna Mooro Fall man lu mu doon man duma jaar ci palanteer fu ma jëm fu ne ci buntu laay jaar soxna Mooro mooy sama bunt ci sëñ Modou Aminta Fall di doomam bokk ak sëñ Fallu ñaari waajur ma nga noonee sama digg ak soxna Mooro barkeel lool mook sëñ Fallu ñoo bokk waajuru jigéen moom rek la waa yaayam am ci jigéen yaayam daf ma daan wax maay sa waajur soxna Mooro moo ma may lu ma am ci sëñ Modou Aminta Fall am na ci waxtaan woo xam ne sëñ Fallu bu sëñ Modou Aminta moo ko seede ba mbir yi amee di mbiri biir yoo xam ne xajul ci émission waaye sëñ Fallu jël naa ko seede mi bu ko dégloo dina ma dégg ba ñu waxee ba yegg ca sëñ Modou Aminta ne ma ana loo jox Cheikh Ibra te la ba ma daanoo bagage yi ma yóbbu dama ne lii lépp sëñ Modou Aminta laa ko jox waaye génn ca leen loo xam ne narul ma woon mu génn sama loxo lii sama loxol Cheikh Ibra sëñ Fall di jox loolu sëñ Modou Aminta ba yegg si ci loolu lu mu ko jox mu teg ci suuf ba yegg si ci loolu mu jël loolu teg ci kawam ba mu pare waaw ku mën a xam ay bagage loo ca wax ngay nangu bagage ya bagage yi di wax ak yow kon ñuy wax maam Cheikh Rafal ëpp na de wala ñuy wax sëñ Touba te sëñ Modou Aminta surtout maam Cheikh Rafal la ba mu yegsee ca dama ne lii nag joxuma ko sëñ Modou maam Cheikh Rafal sama loxoog loxoom la muy jël da koy jël di teg ba yegsi ca loolu teg ci kawam sëñ Fall looy sama seede ak ña ma àndaloon ña nga fa sëñ Fallu Fall xalifaam daal ne ma ana loo jox Cheikh Ibra sëñ Fallu limalaat ko bagage yi mu laajaat mu limalaat ko bagage ca ñetteelu yoon ba ca laa jooy ne ko xam ne man lay waxal maa war a tontu ma ne ko Fall lépp mu ne ma waaw kumba ñetti yoon yëkkati sama loxo ñaanal ma loolu laa tàggatoo ak sëñ Modou Aminta mooy yoonu mu mujj ci Dakar jaral na ma nag kër maam Cheikh Rafal fu nekk am naa fa wóllëre da du xaj ci émission bi pour ma kii. delluwaat ne daal ne bëgg leen maam Cheikh Ibrahima Fall ndax li mu bëgg. delluwaat ne bëgg leen maam Cheikh Ibrahima Fall su li mu bëggee dëgg. laa ilaaha illallaah te kër na boo ci dugg faaw nga jaar ci buntu bi. ndax kër moom boo ci dugg boo fa bëggee dugg bàyyi buntu bëgg a jaar ci palanteer ba. yaakaar naa bu ñu fa fekkee neneen lay demee. te yaakaar naa tamit maam Cheikh Rafal mooy yoon bi. waaw mi ngi noonu. te yaakaar naa kuy jëm ci dëkk foog nga jaar ci yoon bi. dëgg la macha allah laa ilaaha illallaah amiin yàlla yàggal ko fi loolu te wéral ko. amiin amiin macha allah. yaay booy. bu ko nañu xam maanaam sa diggante ak daayira bi. daayira yi ndax mel na ni am na daayira boo xam ne daayira bi nekk fii ci Touba Mamel di Taysiroul Assir mel na ni si kër gi sax lañuy daayira am na tam beneen daayira boo xam ne nuuru daara ni la mel na itam yaay seen ndeyu daara sa diggante ak maanaam daayira Taysiroul Assir boobu noonu ak bu nuuru daara ni ndeysaan ce damay dellusiwaat sa question bi nga mujjee jàll damaa doyalu ci sama xol bi mi ngi wër rek ndax bëgg leen Cheikh Ibra maam Cheikh Rafal ndax lim ma bëgg soxna si loolu doy na waar loolu daw na yaram bëgg leen maam Cheikh Rafal ndax lim ma bëgg wala ngeen bëgg ko ngir bëgg maa bëgg laa ilaaha illallah cey Ahmadu
kon de ndekete bëgg ci la lépp nekk. ci la lépp nekk. te xam nga sëriñ bi. dafa wax lu am solo loo xam ne murid bi ko war a bàyyi xel. ndax xam nga bi sëriñ bi demee ci tukki bi ba ñëw. bi ko Iblis feeñoo fekk ko ca njaaree. bi ko sérité sëriñ Tuubaa xamal ko ne amu fi sérité. waaye ba mu wanee ginnaaw bay dem. sëriñ bi da ko di damañ mu taxaw mu ne ko. ren de mën naa la koo jox sérité. muy ëllëg képp ku noonu Maam Cheikh Fall. dina doon matub safara dina wéttali. xam nga kon Maam Cheikh Fall kon bëgg ko dafa jaadu. te bañ koo sikk sàkk. jërëjëf Fall jërëjëf. ñëpp xam nañ ni foog mu ànd ak sëriñ Ba. dëgg la. Ahmadou Fall Sayer Ndiaye maa ngi ci ziyaare suñu daara ji ñu tuddee jaaraama Maam Cheikh Fall ci soxna Yaasin Jum jiite ko ak ñëpp ñi ci daara ji waa bisimilah dama doon delluwaat foofu ci Maam Cheikh rek question bi nga ma laajaat ñëwaat ci xamatu tey siru asir waaw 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 ak sama diggante ak sama digganteeg daayira yëpp ku ñu tudd sëñ Tuubaa waaw xam nga bi ma delsee ci Maam Cheikh dama la ne xanaa lépp a ngi ci bëgg ndax Ahmadou Fall Sayer Ndiaye amewul sëñ Tuubaa ci julleek woor ak natt asaka da ko jox lépp rek asaka ki mu war mooy ki dese dara koo xam ne lu xëy si du fa yendu kon lépp taalibe sëñ Tuubaa ku bëgg sëñ Tuubaa rek ku bëgg a bëgg sëñ Tuubaa moo tax ñu bëgg Maam Cheikh Fall bëgg Maam Cheikh Fall jërëjëf sëñ bi kon lépp a ngi ci bëgg dama ci dellu siwaat bëgg googu moo ñu may sédduñu ci sëriñ bi ba boole ñoog ñaari daayira yooyu nga tudd maa la jox seen tur mais mën naa ne daayira yëpp waaw daayira yëpp ku ñu tudd sëñ Tuubaa daayira boo dugg wax sama tur sëriñ Abdou Hakim fexe na xam na nu ma dama la ne sëñ bi damaa dugal ci taw fee xam loolu leer na yaaram loolu leer na ci barkeb sëñ Abdou Hakim daayira tey sirul asir bi ngay wax Touba Mamel gii li ci ëpp xamaguma seeni waajuru jigéen ak seeni waajuru góor ak seeni kër ba ma sanc bi am nu mu demee ci sëriñ bi ndax man lu mu manti doon lu ne sëriñ bi dama ci woon firnde ba mu leer nañ soxna si moo tax foofu dinaa ci profité wu ne la man sama dund gi bëgg sëriñ Touba ak sant sëriñ Touba dafay farata ci man ci sama dund li des sama dund sant Seexul Xaddim da ciy farata situation nu mu mënti demee ñuy yëg sëriñ Touba rek daayira tey siru asir ñu sanc daara ji sëriñ bi wommatal ma ay doom muy daayira tey sirul asir bu ñuy jàng fii ci jéll laay dëkk duma wax àjjuma fu ma mënti dem duma ko nangoo dem ndax sama njaboot gi ma sëñ Touba wutal gis nga boo bëggee sëñ Touba ba mu jaral la nga ñàkk lu bari sëriñ bi da lay indilaat la nga ñàkkoon lépp boole laak lu leen gën wala lu mel ne ñoom bu dee samay doom sori woon nañ ma Ahmadul Xaddim indilaat na ma samay doom indilaat ma doom yoo xamee ne nii ay doomi deret lañu li ma doon doomi xol li ma doon ci sëñ Abdou Hakim lim ne sama borom kër sëyn bu sama doomi xol la daayira tey siru asir bi ak daayira nooru daara yi samay doomi xol lañu mën naa yónni sama doom sax mu yeex waaye ñoom waxum ñu xaar ma yónni leen ku ci xam li ma bëgg ca nga yendu ngir ñoom bëgg sëriñ Touba bëgg gi ma bëgg sëriñ bi ba mu wommatal ma leen ba indi leen noonu lañu bëggee sëriñ Touba bay xool sëriñ bi ci man ba amuñu sako ci man ñu ànd doon taalubee sëriñ Touba am yéene ànd liggéeyal Cheikhul Khadim fi na dama leen di faral di wax ne leen nday ji moom xanaa ci ay at ngeen may wormaal waaye ruu yi ñëpp a maase maag yéene yem ay taalubee sëriñ Touba lañu bokk yéene liggéeyal sëriñ Touba bokk bëgg-bëgg gëm Ahmadul Khadim bokk ñu tànn ca tànneef ba Mbàkke kama fekk fa ma nekk tànn ma moo leen fekk fa ñu nekk tànn leen Balla Issa muy daayira tey siru asir Touba Mamel maa ngi leen di siyaare di leen nuyu ñàkkoon sax du ñàkk sax waaye waxit la sëriñ bi dala koy indilaatal fulal la ko waaye xam naa yaay booy mu mel nii waxtu wi ci def bareetu dañuy njëkkante waxtu wi sëñ Abdou Karam Mbàkke nag nuyu ne la ko soo sang sama sang ndeysaan sama sang maa ngi koy siyaare bu baax maa ngi koy siyaare bu baax waaw ndeysaan dëgg la ndeysaan sama waaw sëñ Moustapha waa gannaaw yàlla fa dogal nag sa borom kër di ministre d'État Mbaye Ndiaye di yëngu ci politique nekk ci gouvernement yaay booy maanaam nekk
yëngu ci politique ci gouvernement nekk ministre d'état ak ni politique bi doxee ak ni état di doxee est-ce que loolu yomb na ci yow noo ko dundee waaw xanaa nu ma koy dundee waaw xanaa nu ma koy dundee ma leeral la ci tuuti rek loo xam ne lu ma mën a wax la yomb na ci yow moom yomb na lool waaye nu ma koy dundee dinaa la ko leeral li tax yomb na ji ma ne yomb na lool mooy sëriñ bi lu mu nar lu ne ci waayam day waajal waayam sëriñ bi day waajal waayam lu mu doon lu nekk da koy waajal ba mu àttan ko ñun dañuy yëngu rek di yëngal suñuy cër waaye sëriñ bay téye ku tedd ki mooy téye ba tax na looloo tax ma ne la oyof na tooy leneen li ci des nag mooy loolu nga wax dina am na tuuti loo xam ne nii du ñàkk mënta ñàkk ndax ku ñuy tudd te may profité di ko nuyu di ko siyaare muy sama sang sëñ Mbaye Ndiaye ministre d'état di ko bëgg sëriñ Touba ma man ko koo seedeel waaye laata ministre d'état gee ñëw dafay fekk taalube sëñ Touba gi dafa fekk xol bi am lu ci boof muy Ahmadul Khadim laata wa Khadim Moustapha mooy maye lépp sax man nga ne looloo indi lépp sax lu ñuy wax looloo ko indi ma nga noonu kon ministre d'état gi boo ko xoolee foofu laataa ministre d'état gi ñëw laataa gouvernement ñëw ñuy falu loolu lépp dafa am lu mu fi fekk dafa am histoire bu mu fi fekk boo xam ne mën naa ne histoire boobee xajul ci émission wala duma ci waxati waaye ñi fekkee woon ak ñi xam ak ñi may déglu xam nañ li xew waaw xam nga soxna si sëriñ bi li nga ciy dund looy mën a wax du kii moo tax gis nga loolu nga tudd ministre d'état géeg lépp ak pal géeg yëpp nun sañ nañ ko sama bopp day metti ku ne sañ nga ko ñun dañ koy sant Sëñ Tuubaa ndax ba dara dul dara Ahmadul Xadim rek kay dara te mooy dara ba tey ak ëllëg kon loolu ministre d'état gi ministre de l'intérieur ko jiitu te ba ñu ma koy jox àddiya sama sang bi Sëñ Abdou Hakim ca Poroxaan da ko ne sama doomi xol laa lay jox ñu ne ko loo bëgg mu ne ministre de l'intérieur booba suñu sang bi fi nekk président Macky doonagul président Ablaye Wade fi nekk kon bu Sëñ Tuubaa indee loolu ya jiitu loolu indi pal gi indi ministre de l'intérieur ci moom indiwaat ministre d'état soxna si xanaa li la may boo ko fàttee wax dëgg yàlla dangaa bëgg a goree di taalibe googu nag ndabul taalibe googu moom lañ naan cas ca la ñu boof lépp lu Sëñ Tuubaa teg ci suñu kaw ci ak pal ñu àttan ko tey wone ki nga xam ne li fi nekk lépp moo ko fi def ñun noonu la ñuy dundee loola la ca xaw a am léegi tuuti mbir rek mooy xam nga bu fekkee Sëñ Tuubaa dafa def nga xamanteeg ñëpp xamanteeg jullit yëpp xamanteeg murit yëpp ñu dégg ne sa boroom kër nangam la te soxna si woo la téléphone ne la damaa bëgg nangam li muy metti ci ki lay woo ki ñu woo ne la damaa bëgg nangam te mënoo ca lu bari moo gën a metti te yàlla dafa dogal soxna Seynab Thiam bu Sëñ Abdou Hakim àddina bépp xam nañ ko xam ne ci loxo yi ministre d'état Mbaye Ndiaye la nekk léeg-léeg sa mbokkum jullit woo la diis la léeg-léeg sa mbokkum taalibe woo la diis la wala nekk situation te murit yow xam nga ne murit jëfkat la ndax ñun laataa ñoo nekk ci loxoy kenn lu ñu am jox Sëñ Tuubaa la ñuy dund li gën a metti nag mooy nga dégg luñ la sant te mënoo ca lu bari ndax maanaam soxna su nekk ci këram la nag di sëy di liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci ëttu boroom këram demuma de ko ma waaye tur wi ministre d'état ji mooy sama boroom kër moo ma yor kon yaakaar yi mënta ñàkk waaye lépp nag ñu diis ko sëriñ bi te koy ñaan gën a ñaan ndimbal ci wet yëpp ci barkeb Xaadimul Mustafaa waaw macha allah yaay booy yaa kontaan nañ mel ni émission bi li ciy des bareetul daanaka xam naa dañuy ñëw bàyyi nga tàggatoo rek waaye comme ni nga ko waxee rek maanaam ministre d'état gi ministre de l'intérieur gi ak ministre d'état bi dafay fekk taalibe gi loolu mooy li am solo kon dañuy dellu ca delluwaay ga rek lépp Sëñ Tuubaa la boobu daal ko ko sante bu baax macha allah di wax ni wax dëgg yàlla am nañu mbégte bu baax ndax nañ ko soxna su baax oyof bu am taalibe bi bëgg Sëriñ Tuubaa ba feeñ ci say kàddu ndax diñu tàmbalee jotaay yi ba léegi liñ ko wax léegi dara génn ci sëriñ dara génn ci Sëriñ Tuubaa loolu ak cant la ak tawfeex la xanaa ko dañuy bàyyi nga tàggatoo rek ci ñi nga xamante ne ñoo lay seetaan waaw tàggatoo bu dul tàggatoo may wax ak àddina bépp ku seetaan image bi
gis soxna Seynabou Thiam dégg muy wax mi ngi lay xamal ne lenn rek la bëgg ñu seedeel ko muy sëñ Touba ma gën a lépp. li ñuy faral di wax naan sëñ Touba moo dàq lem sëñ Touba géej la sëñ Touba nàngam lu ñu jël tëkkalikoo ak moom rek loolu tuuti na ci sëñ Touba ndax lem ci gémmiñ la yem mënta sori ba jàll put fii nii mënu ko sori te saa bu ñu nee sëriñ bi contact bi ñuy taal ci sa yaram yëngal na sa yaram yëpp ba dootoo nekkati kon looloo dàq lépp ci sa deret lay dox kon maa ngi ñaan man ku ma dégg nanga ma ñaanal dolli ñoo ñaanal ñun murit yëpp te xam ne murit sëñ Bamba rek la bëgg sëñ Touba fees na suñu xol yi moom rek la ñuy dund suñu yaakaar génnul Ahmadul Xaddim ëllëg moom waxuñu yoo xam ndax sëñ Abdou Lahad moo ne benn murit sukkul fii ñaan ma ëllëg li muy jëflanteeg yow fii di la ràmm nga di ci teg sa bët mu di ko wutal seede ñëpp fekke ko loolu bu la taxut a gëm ëllëg yow doo nit kon Mbàkke jërëjëf loolu laay tàggatoo di sant mboolem jullit di sant murit yëpp di sant sama borom kër ndax ku tax nga tal ko kooku jàppale na la ci liggéey bi waaw waaye di delluwaat di sant sëriñ Cheikh Mbacke bu sëñ Abdou Hakim ak njabootu sëñ Abdou Hakim gépp bu ma nee njaboot gi doom yëpp a ngi ci biir ak taalube yëpp ndax sëñ Abdou moo ma waxal boppam ne ma kóllëre yi ñoo ëpp ñu su ko jébbalu ci moom ndax moom la mu doon ci sëñ Touba moo waral looy ruuyee ko mujj wuy si ba xajatul moom ak taalube mayetu kon mu nekk ndoo fekk ay kilifaam kon kooku leneen la maa ngi sant ñëpp di sant murit yi nga xam ne nag foofu laay tëjee ni murit yi mel ci man soxna si jomb na sama jëmm ci barki sëñ Touba ni murit yi mel ci man jomb na sama jëmm ci ak coññee la def ci man saa buñ mënee bëgg sëriñ Touba wala soxna Seynabou Thiam bëgg sëñ Touba wala maa la bëgg wala nangam danga may yëngal te yow doo ko yëg ndax soññee la ci man ndax ku bëgg loo xamul dañ laa bëggloo dañ laa yëgloo maa la raw ndax Ahmadul Xaddim jërëjëf moom laa bëgg doon moom laa bëgg doon jërë ngeen jëf. waaw jërëjëf sunu yaay soxna Seynabou Thiam sëñ Abdou Hakim wax dëgg yàlla kontaan nañ torop suñu xol sedd na moom la ñu fekk si woon fii ci Touba Mamel di soxna si sëñ May Ndiaye ministre d'État ñëpp xam ko ci gouvernement bu Macky Sall la ñu fekk si ko woon fi tey fii ci Touba Mamel muy soxna su baax soxna su jàmbaar yi ko bëgg Serigne Touba ndax gis ngeen ne jotaay bi bañ tàmbalee ba léegi waxam yëpp dara génn ci Serigne Touba bëgg Serigne Touba bëgg Maam Cheikh Fall waaye damay wax ni bëgg sëñ Touba moom day farata li ñaan maanaam tur xéewal ci sëñ Touba day farata ni julli nekkee farata da waxtaani sëñ Touba ba nga sotti rongañ farata la ci képp kuy jullit bëgg sëriñ Touba yi day farata ci képp kuy jullit ndax sëriñ bi lépp mooma borom loxo bu tuut boobu ëllëg ku mu seddul doo cëru moo mën ci géej gi mën ci jéeri ji te man ëllëg ci yomal xiyaam bañ jëm kenn du moom macha allah soxna Seynabou Thiam kontaan nañu sunu yaay sunu mama ñun de bëggoon nañ la waaye gën nañ laa bëgg ndax kat sa bëgg sëriñ Touba moom yëg nañ ko te ñun sëñ Touba rek lañu bëgg sëñ Touba la ñuy nooyee mooy sunu yaakaaru tey ak ëllëg gisuñu dara feesu suñu bët lu sëriñ bi ndax sëriñ bi moom xol bu mu xës a dugg rek leneen dootu fa am place ndax sëriñ bi mat na sëkk li mu doon wax dëgg yàlla ñu lay sant bu baax di la gërëm ndax fi jamono toll bu la neexoon tey bañal ñu jotaay bi wala nga gàntal ñu waaye wax dëgg fa yàlla mën naa ne jotaay bi sax awma ci benn jafe-jafe ndax saa su nekk ñu ngi waxtaan nga may wan ni carrément jotaay bi maa la ko gën a bëgg ndax sëñ Touba kon sa bëgg sëriñ bi moom wér na ma te sëñ Abdou Lakaram Mbàkke yi di kilifa ci Daaru Minam jege sëñ Muntaxa ba mu xamee ne yow laay dalal nee na ma ku bëgg sëñ Touba ngoog kon loolu doy na sëkk seede muy koo xam ne ku sëcc ci sëñ Muntaxa la di sëñ Abdou Lakaram di doomu sëñ Cheikh Latif mu sëñ Mamour Diarra borom saam magi mag di jaale bu baax a baax sama bopp di jaale Serigne Touba Cheikh Muntaxa ak njabootu borom Touba gi yëpp maam Cheikh Fall ak umma islamique bi ci soxna sëñ Muntaxa bi fi bàyyi ko di waajur ci sëñ Mamour Muntaxa di ko ñaanal yàlla suñu borom xaree ko àjjana firdawsiya ci barkeb Cheikhul Khadim di ziar bu baax a baax sama caméraman sëñ Ibrahima Diop di ziar tam sëñ Ibrahima Faye suñu directeur des programmes moom it macha allah mi ngi jàpp ci liggéey bu baax a baax di jaar tamit mboolem daayira yi nga xamante ne comme ni nga ko waxee rek daayira yëpp ndax loolu taw feexu sëriñ bi la nekkul loo xamante ne teel a yeewoo moo koy maye wala gontu waaye sëriñ bi moo lay duggal ci biir taw feexam rek ñu santee ko bu baax a baax muy mboolem daayira yi nga xam ne seen yaay nga ci ñoom wax dëgg yàlla nga di leen taxawoo ci bépp fànn
di ziar bu baax sëñ Moustapha Mbaye borom tawfeex comme ni ma ko waxee nga xam ne tey ji jotaay bi ci moom la jaar noonu lay ziaree bu baax a baax ki nga xamante ne moo di soxna Soda Mbacke mu sëñ Abdou Samad Mbacke ca Touba Madiana maa ngi koy ziare di ziare soxna May Mbacke mu sëriñ Moustapha Bassirou Mbacke sëñ Moustapha Bassirou jàmbaar ja di ko ñaanal yàlla suñu borom yokki leeram taas ñu ci barkeem di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadoul Mountakha di sama yaakaar tey ëllëg nga xam ne ba may jébbalu ci moom boobu nekkagul xalif général des Mourides nga xam ne li la dal ci sëñ Abdou Akim moom a dal ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha nga xam ne foo ne soxna Yaasin Bamba al Mountakha xel yëpp dem ci sëriñ Mountakha waaye loolu nag taw feexu sëriñ bi la njàmbaarte mayewu ko waaye sëñ bi lay defal taw feex maa ngi ziar ñëpp di gërëm ñëpp seen émission nitukaay soxna yi la woon ngeen doon ci ànd ak soxna Yaasin Bamba al Mountakha ci Alhamdulillah TV la chaîne des valeurs et des vertus xam naa ñu leen jox dig daje rek fan yu néew ak suñu beneen invité ci nitukaay soxna yi jërë ngeen jëf. Alhamdulillah TV, la chaîne des valeurs et des vertus.